amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen média bi di Daaru TV bu Daaru ca kanam ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké quartier Daaru Xuddoos tey nag ñu ñëw ci benn kilifa ci kilifa yi muy Serigne Xaasim Cissé ñëw seet si ko fii ci daaraam ci Daaru Xuddoos ànd ak waa daara ji fas yéene amal waxtaan woo xamante ni muy li jëm ci daara ak li ci aju ak dundinu daara ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu ànd ak kenn ci waa daara ji mu jàngal ñu ay aaya alxuraan bismillah Sëriñ Fallu Touré. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها مغردين الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ba léegi ñu ngi fii ci daara ji di daara Serigne Saliou Mbacké Jannatul Mahwa numéro 1 fii ci Daaru Xuddoos ànd ak sëriñ bi di Serigne Xaasim Cissé ñu fas yéene ànd moom ci waxtaan woo xamante ni dañuy leeralal kan mooy Serigne Xaasim fan la bokk kon sëriñ bi bismillah nga ñëwal ñu ci loolu. auzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla hadaana allah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki julli ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare bu baax a baax di leen wax dal leen ak jàmm ci site bi nga xam ne moom la ñuy wax Daaru sa kanam ñu leen di dalal ci sëñ Mamour jiite site bi ci liggéey bi nga xam ne macha allah ñu ngi koy rafetlu lu baax ci ëttu diine yi rawatina ci Sénégal yëpp fépp foo xam ne xew-xew la rek site bi mi ngi fay dem di yaatal liggéeyu diine yi di ñaan suñu borom jëmale ko nag mu dem ba nekk ay tax bari bari ci biir Sénégal te man loolu waaw di wax ne ñu ngi fii ci tey daara Serigne Saliou Mbacké Xelcom Jannatul Mahwa numéro 1 di ànd ak Serigne Mamour Cissé ci liggéey bu am solo bi ci jaar-jaaru daara wala kenn ci Serigne daara yi tey rek ñu teewoon fii kenn ci Serigne daara yi ñu koy wax Serigne Xaasim Cissé nekk fii ci Touba Daaru Xuddoos Serigne Xaasim Cissé rek jëmm la joo xam ne ni mi ngi cosaanoo ci dëkk bi ñuy wax kër Mamour Seck ci diggante Serigne Ousmane Cissé ak soxna Maam Dieng soxna Serigne Ousmane Cissé dëkk kër Mamour Seck soxna Maam dëkk kër Mori Sala ci diggante boobee la cosaanoo Serigne Ousmane Cissé tamit di doom ci Alaaji Xaasim Cissé mi nga xam ne macha allah siiw na ko nit ñi ràññee la ci diine lool man mii tamit moom lañ ma tuddee mii sama maam Xaasim mu doonoon ko ràññeeku ci diine jëloon njabootam yépp dugal leen ñu jàng alquran yar leen ci ba tax na yow mii nga taxawaay boobu ci diine ji di jàngale alquran di yare ana lan mooy sa jaar-jaar ci wàllu woowu fan nga jaar ci wàllu daara
sëriñ Xaasum nga ñëw ci loolu. macha allah sëñ Mamour ñu ngi lay gérer bu baax question bi am na solo lool. di wax ne suñu jaar-jaar ci daara bi yàlla dogalee ñu toll ci juróom-ñaari at suñu waajur bu góor yi sëñ Ousmane Cissé dañu yóbbu woon Kaolack ci Serigne Modou Cissé di kenn ci tamit nitu yàlla yu macha allah nekkoon sëñ daara bu baaxoon lool nekkoon ca Kaolack yàlla dogal bi ñu fa demee tamit fekkoon fa kenn ci doomam bi mag ñu koy wax sëñ Alaaji Cissé bi ma fa demee 82 sama waajur yóbbu woon ma fa ci sëñ Alaaji Cissé yàlla dogal na ci ay loxoom ci laa dalee Bassine ci Kaolack Ndangaan ma nekk fa 82 83 ba 84 yàlla dogal aw tawat gaar ma sama waajur bu góor ñëw jël si ma yóbbu ma delluwaat boobu rek dëkkuwaayam boobu mu ngi Ndakaaru ndax damaa tàmbali cosaan bi rek waaye boobu moom dëkkuwaayam mu ngi Ndakaaru la ma jël si waat rek yóbbuwaan ma Dakar ma ñibbiwaat rek diggante boobee rek toogaan ab diir boo xam ne rek jàngaatuma fi rek alxuraan karim waaye am naa daal ñetti at yoo xam ne daal dal naa ko ci daal sëñ Modou Cissé ci loxo sëñ Alaaji Cissé. macha allah leeral gi am na solo kon mel na ni yaa ngi dalee jàng Kaolack ci daara sëriñ Modou Cissé ci loxo sëriñ Alaaji Cissé di jàngale ko alxuraan ca Kaolack mu ràññeeku lool rawatina ci liggéey bi ci daaru ca kanam gannaaw bi la loolu gaare muy ak tawat te léeg-léeg dana da gaar ndongo daara waaye bi nga delloo ana nan nga def bisimilah. waaw sëñ maam lu yàlla dogalee tawat soo sa gaar ma ba ma ñibbiwaat Ndakaaru fekk sama waajur sax moo ma jël si woon moo jël si ma mi Baye Ousmane Cissé suñ boobu def ko mu doon kilifa boo xam ne dafa am ñeewantu lool ci wàllu njabootam ak yërmande lool ci wàllu njabootam bi ma jësee tamit am naa fa ab diiru benn at yàlla dogal ma dugal ma njàngum nasaraan rek ndax boobu nasaraan dafa xewoon ci Ndakaaru daanaka néewoon na nit màggee fa te jàngaloo nasaraan mu dugal ñu 6e fi ñuy wax Dakar Golf Sud fa lañ jàngee 6e jàngee fa 5e yàlla dogal mu déplacé waat jógee ko Dakar dem dëkk bi ñuy wax Poste Corayib fa dem ab diir tamit ñu continué suñu njàngum nasaraan di 86 ba 92 ba fa lañ defee entrée en sixième ak certificat mbir na sabax foofee lañ defee entrée en sixième ak certificat diir boobu yëpp wax dëgg yàlla nekkuñ ci jàng alxuraan rek wax boobu ñu ngi ci nasaraan bi rek ci lañ jàngoon nag ab diir rek ginnaaw gi rek ci lañ soog a laxas daal. jàng nga fi école nasaraan ba am certificat am ak entrée en sixième gannaaw bi nga jógee foofu ana lan moo la yóbbuwaat ci daara ba tax nga nekk tey jii ab sëriñu daara bisimilah. waaw sëñ maam ginnaaw bi ma jógee ko tamit ci école nasaraan bi yàlla daa dogal ñun moom comme li nga tàmbalee rek maam Xaasum nitu diine la woon ku jàmbaaroon ci wàllu diine amoon yërmande yaatu lool te tabe woon lool doomam yëpp da leen na joxoon ñu laxasaay yi ñii seen kër ni jaay lañ jàngee ji ñii seen kër mbokk yi njabootam gi yëpp am benn njaboot boo xam ne liggéeyal nga sa baay mi sama maam Xaasum ñëpp da leen a joxe woon mënoon nangu woon a muñ seenu njëriñ joxe leen ñu dem wuti xam-xam kooku jàpp naa ne rek nit fàqe ko ci moom ak lang goo mën a dem moom yàgg di nga ñëwaat ci li nga bokk ndax ñun alxuraan ñun dafa bokk suñu ndono dafa nekk suñu deret yàgg benn nga yëg ko te doo ko xam baa nga yëg ko te nga xam waaye foo mën a jaar moom da nga koy yëg loolu moom suñu dund la yàlla dogal bi ñu ñëwee tamit jàng nasaraan bu pare ab diir sama waajur bu góor dafa tukki woon demoon ci tubaab bi fee ñuy wax ci Amérique bàyyee maag sama yaay mu nekk ca kër ga yàlla dogal jamono jooju ñun comme ñun famille bi ñun ñoo fare woon Dakar ñun ñoo ci jàng nasaraan su màggal Tuubaa jotaan mosaan na ñëw ñun daañu bokk ci kaamil yi ndax kër gi moom alxuraan dafay yàgg sax lool ba képp ku ci bokk ñu koy jàng te bokkoo ci rek nga wax nga ñàkk wax di nga am naqar bu la mel ci sa xol ndax daa doon sa ndono doon sa deret ñu koy def te mënoo ci dara xamoo ci dara loolee sama waajur bu jigéen tamit wax dëgg yàlla mu ko daan naqarlu saa su nekk bu ñu ñëwaan Tuubaa ñun duñ ci jàng ndax boobu ñun nasaraan la ñuy jàng mu ko daan naqaru ab diir bu yàgg naqar ba mu ko daan naqaru rek daanaka moo ma xaw a tuuti ba mu jóge ci rek ci laa bàyyiwaatee lépp laxasaay rek dama utiwaat alxuraan rek dama jaaree. wal nga ñu ci fi nga jaar ak lan moo waral nga laxasaayu delluwaat ci daara yi mu mel ni waajuru jigéen wi taxawaayam feeñ na ci lool kon moom it soxna su baax la woon ku bëggoon lu baax la ndax it bi mu gisee ne njabootam fi ñu bokk ay nitu alxuraan lañ bëgg na ñu bokk ca ña jiite alxuraan ja bokk ca ña ca raw ba tax na fi mu toll nii macha allah kon nee nga bi mu la soññee ci loolu dangaa jóg dem njaarim ci daara
sëriñ Mor Mbaye Cissé ci sëriñ Bassirou Cissé kon bi ngay dem foofu sëriñ bi naka nga dundee loolu ndax jóge dugg daara jógee fa dem dugg ci école nasaraan yi ba toll fi nga ci toll jógee fa delluwaat ci daara loolu naka nga dundee loolu sëriñ bi nga demee ca daara ja. soxna su jigéen tamit dama ñëwaat ci moom loolu mi soxna maam Dieng. macha allah yàlla nel woon koo xam ne daanaka ñun njabootam mënuñ di ko fàtte ci soññam ak mën a yaram ak bu ko lu baax. ndax avant ñuy dem njaarim sax léegi-léegi daan nañu jël sax ku mu dégg ne xam ne ku mën a jàngale la. daan ñu fa yóbbu ñuy jàng di wàcc ñibbi ci kër gi. mu ne ku ñuy wax sëriñ Dar Mor Sall mu nekk parce que rek tamit sëñ Ibra Touré. ñoo xam ne moom da daan jékki nañu mën nañoo jàngale rek mu jël yóbbu ñu soñ ñuy jàng di wàcc loolu yëpp day firndeel bëgg alxuraanam. waaye rek ginnaaw bi nga xamee ne rek bëgg nañoo fomp ay rongañam. ay jooyam daw na suñu yaram te bëgg-bëggam la biñ ci amee ndigal suñu waajur bu góor rek. te dañ daal di laxas bi ñu laxasee tamit dañoo ñëw màggal Tuubaa boobu xamaguñ sax fan lañ jubli ji waaye rek am na yëg-yëgu. dem jàngi alxuraanu karim bi ñu ñëwee màggal Tuubaa 1996 boobu màggal gi bisu ajuma la woon ba seet yaakaar naa di samedi. ma dajeeg sama benn doomu nijaay bi ñi sama doom bàjjan bi ñuy wax Muntaxa Siise ci kër ga ñuy waxtaan ba mu tudd njaareem. ci la capté sama xel ci njaareem rek boobu moom njaareem tamit daanaka ku daan ñëw di màggal dëkku jaaruwaay jàll da nga fa daan def xam moo ne jànguwaay la. bi ma xamee ne jànguwaay la te am naa yëg-yëgu dama war a jàng bi ma wàññee ko ba tolloog daara ja. ci la wàcc gàddu sama saak boobu maa ngi xaw a yor di koy nasaraan boobu maa ngi sol tooy tubaab bu ñuy wax jiinu jëngal. teg ci benn boobu capuchon. laa sol yor ay dàll claquette. wóodoo sama saak wóodoo ku ma gis sax doo jàpp ne kii ku war a jàng la. daara la même daara ji bu ñëwee ci daara ji sax xaw nañ maa def cinéma ndax comportement boobu mosagu ñoo gis. ci jamono ñoo daara sëñ ba Siise ku ñëwoon ne da ngay jàng si ñëw ak comportement boobu. wàcc ci daara ji ak jiinu jëngal. sol ay dàll claquette sol mbubbi capuchon. odo sa saagu odo ñu def ci Mberlaay na New York. loolu jamono ji loolu amutoon. jàpp ne kii moom xañ na benn woyu bu ñëw ci daara ji waaye ci ak jàng tax ko jug. ci laa ñëw ànd ak Muntaxa laajte sëñ bi moo ko laajee sëñ mu laaj ma foo jógee ko ma wax ko. dëkk yàlla dogal na moom sama waajur bu góor mas ñoo daje Amérique sama waajur bu góor dégg sëñ Basiru seeti wax ne. Amérique de daanaka lépp ci xale yi fii doon dara. koo laaj rek mu ne la jaar naa njaaram wala jaar naa kooke. sama waajur bu góor mébét tamit ne su ñëwee Sénégal dina ma yóbbu daara avant mi ñëw Sénégal dama yóbbu daara man fekk naa la xam naa man dem daara. mel ne waajur bu góor bi lam mébétoon bëggoon ko yàlla tabal na ko sama xol balaa ñëw man fekk na def naa loolu. dem ci sëñ bi waxtaan ak moom na ko ak jàng laa bëgg sëñ bi dalal ma. laaj ma koo fi xam ma ne ko dégg naa ne am na samay mbokk fi nekk waaye xaw ma leen. ma tànnal ku ñuy wax Cheikh Dieng ku dëkk Modou Sala waajuram bu góor ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Muntaxa yaay ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay kii sama doom bàjjan la kii sama doom nijaay la. mu woo ñooñu ndax xam ngeen kii ñu ne ko waaw ñii kii de dañ ko leen dégg waaye tax ñu xam ko. ñooñu la ci leen ma léegi am nga ndigalu toog boole naa la ak ñii. ñetti fan laa fa am ma am fa tànk boo xam ne dafa mel ni adduna day tukki ci man sama tànk ndeyjoor bi. metti lool. jour ma fi nekk yenn sax keroog fel dafa yenn sama nopp maanaam fel. keroog daara ji yëpp ci man lañ yenn ndax boobu man xaw ma la may fel. léegi gan gu ñëw ci daara yendu fel yenn ci sa nopp bi di yëngatu ñu lay sotti ndox. lu nekk ñu la koy defal. ba yàlla sopp mu soog a génn. loolee dund naa ko ci sama njëlbeenu daara. sëñ bi amoon ci man cofeel lool ndax ni ma ñëwee daara ji dafa di suñu bari. lii moom lenn la ciy jaar ni muy gën a demee rek incha allah. macha allah sëriñ bi leeral gi am na solo te it mel na ni bi nga demaatee ci daara dund nga fa loo xamante ni bu doonoon pas-pas ak yitte ak bëgg-bëgg ba konoon wàññeekuwaat dellu mën na caa nekk. loolu it mën na di bàyyi xel ci kilifa yi ak njaboot gi ndax léeg-léeg ndongo daara dara gaar ko ci daara yi ay waajuram ñëw jël ko yóbbu ko jàpp ne kii moom daf fay loroo waaye fekk na am na lu ne ca gannaaw loo xam ne bu jéggee loolu rek mën naa yegg fa kawe kon loolu feeñ na ci ba léegi. léegi naka nga dundee foofu ci commencement boobu nan nga def ak noo nekkoon ca daara ja naka nga àndewoon ak sëriñ bi ba fiñ ci toll bisimilah. waaw bisimilah sëñ maamu daara ja tamit duñ naa ko duñ ko wax ne wax dëgg yàlla toujours dama daan wax ne li ma taxaw na ci xamoon naa ko ndax boobu maa ngi am ñaar fukki at ndax ku judd 1976 dem daara 1986 20 ans sa 20 ans ci nga demee daara te boobu man am naa xelu mag te xam naa li ma tax a jug. xam naa ne foog dinaa ko am ci kàttanu yàlla. su dee amul moom dinaa ci am li ma tax a jug moom dinaa ko am moom ci kàttanu yàlla. dem naa fa tamit sëñ bi boole ma koo xam ne xëj na maa ko mag ci wàllu at.
mais sukk ci roonam mu may jàngal mais yàlla di ko jox fi ma daan yarwaanee ak daara ji toll na ci juróomi kilomètre diggante ko sëñ Bassi ko xam ci njaareem ci raay bi nga yalwaanee ñi fi ñuy wax lawbe ga mën a 5 kilomètres nga am di nga yóbbu 5 kilomètres aller 5 kilomètres retour mu nekk 10 kilomètres waaye mosuma tay mi taw mi naaj ndax damaa xam ne li ma topp moom comme seen naa ko xam naa fa mu nekk moom su dund gi amee moom fokk dinaa ko am jaayante lool su ko ci koo xam ne moom ak ci ay at mais yalwaan di ko jox mu may teel di ma jàngal di ma jànni di ma pineloo may muñ loolu yëpp dama nekkoon nit ku amoon fit xamoon fi ma jëm xam li ma bëgg waaye rek xamoon naa ne la ma bëggoon moom ak nooy ak woyof moo koy maye ma daal di nooy ci seen ron rek ba am li ma bëgg sëñ bi tamit wax dëgg yàlla tafoon ma ci kawam lool gaaw maa bokk ci ndaw ñi mu ràññee li tax mu gën maa ràññee jamono jooju sëñ bi dafa bëggoon ubbi beneen daara Touba bi ma demee 96 njaareem ab diir ma bëgg ubbi beneen daara Touba ñaareel ku mu tànn wala yubbi Touba rek ñenn ñi gàmtal ñenn ñu nangu ndax boobu njaareem neex na dongoy min nañ ko bëri na daal lu nekk daal ma nga fa dongoy min nañ ko léegi rek boo déggee daal ji bees Touba doo xam na muy dundee ñu ci bëri daal di gàmtal dem gi ñuy nangu man rek bi ma woowee laaj ma yàlla dogal ma xamal ko na ko man moom ndigal rek ci lay way fu ñu ma yóbbu rek baax na ci la ma boole ci ñu war a ñëw Touba indi ma Touba loolee ma bokk ci ñay sañ ci daara ji ci Touba ci héliport noonu jaar naa fa ak sëñ bi ci yenn yoo xam ne ni waxtaan bi li gën a demee rek mu gën di xool sama digganteeg moom mii Sëriñ Bassirou Cissé incha allah macha allah sëriñ bi mel na ni feeñal nga ci pas-pas ak yitte ak nangu ndax dem ci daara ñu boole laa koo xam ne yaa ko féetoo kaw ci ay at nga nangul ko nangu googu waaye feeñal nga ne xamoon li nga bëgg ak li la tax a jóg moo tax nga def noonu kon loolu jàngale la mu am solo moo xamante ni loolu yaatu na ba léegi it mel na ni nangu ndigal bi la kilifa gi tànnee nga war a ñëw Touba ci sanc bu bees day faral di jafe tumuranke ak yenn jafe-jafe yi bi nga ñëwee Touba naka nga dundee foofu ci sanc bu bees sëñ Mamour bi ñu ñëwee Touba wax dëgg yàlla macha allah sanc bi xawoon na metti lool ndax boobu dong bu mag bu ñëw njaareem ba tàmbali miin neexaayu njaareem bi ñuy indi la seppi la njaareem indi la sanc bu bees boobu diggante héliport ak Sonatel ab diir bu xaw a gudd la boobu ndox amul ci daara ji keroog bu ñu ne cëpp ci daara ji dañoo fekk li wër daara ji yëpp toolu gerte la kon foofu àll la woon suñ bëggee root dañuy yenn bidon dem ko sama tolaa nekk Sonatel fa daan rootee ndox daanañ ci kër gi mu doon dund tumranke lool dund ko tumranke lool ñu daan yalwaane ji tamit Mbàkke foofu tamit Mbàkke gii nii yalwaan naa fi ab diir bu yàgg sax diir bu yàgg te boobu tamit ñu mën a yalwaan di leen jox tamit daxa taxut tamit ñu magee ma noonu waaye nekkoon na ci daara waaye ba tey rek ma nangu lool xam li ma tax a jóg rek xam ne nangu moo koy may ma daal di nanguwaat ñëwaat Touba di dem Mbàkke di yalwaan di jox samay morom nangu ko lool mu neex ma lool tamit ma xam la muy juri ëllëg sëñ bi gaaw ma ràññee taf ma ci kawam ab diir ñu bàyyiloo ma yalwaan daal di ma tottal ci jëwrinu daara ji ginnaaw bi fii ñi ma mag juute woon jógee koo fi ma bokk ci nañ toflal ci jëwriñ daara ja ku ñuy wax Pablu moo toppoon ci kawam ba jàppoon ne sax may jëwriñ ma jege woon ko lool daan ànd ak moom ci liggéey bi lépp loo xam ne lii gàllankoor daara la lu ma ca xam dinaa ko ci def sëñ bi taf ma ci kawam lépp loo xam ne jigéen bi sëy dina ko def ci kër ci xeetu liggéey daan na ko defal sëñ Bassirou Cissé tàmbalee ko ci fóot ay yéreem di bale ay néegam di lal ay lalam di taal cuuraay di togg añ di yàkk di togg reer di yàkk weeru koor ngay wut dugub di ko araw sunguf di ko def laaxu xëdd ngir di ko jox sëñ bi bu fajaree nga tàngal ndox yóbbul ko mi mu war a songoo dem buntu ginnaaw ba fettas ko ba mu yëg la ne ñëw nga ne ko ndox ma ngi ci wàllaa génn naat loolu jaar naa fa ak sëñ bi fóot naa ay yéreem bale naa ay néegam lal naa ay lalam taal naa cuuraay lépp lu jigéen di def ci néegu sëy ci wàllu liggéey rek sëñ bi seqoon naa ko moom lépp lu jigéen di togg ci cin rek falaa ba mën naa ko te li ëpp ci daara ji su may wone falaa ko jàngee waaw falaa ko jàngee macha allah kon sëriñ bi loolu leeral gi am na solo ndax ba léegi foofu soxna yi dañ faa nekkuloon wala ak it maa ngi dégg ngay wax ne neexaayu njaareem lan mu amoon njaareem ba tax neexaayu njaareem ba tax ndongo yi ñu ci bëri nangu ñu woon a génn njaareem waaw ñëwal ñu ci loolu. waaw sëñ Mamour xamoo neexaayu njaareem donga boo xam ne da nga ñëw njaareem bi nga ñëwee tamit xëj na ak mag nga yàlla dogal bi nga ñëwee xëj na yenn finne yi amoo ko ca daara ja saa sa wàccee tàkkusaan fi donga yi làqaw ci def ci fi xale léegi da ngay ànd ak ñoom ci jamono jooju
waaw yu demee ni dem ci barabu tàggatookaay yi xeet yooyu yëpp dañ ko daan def te ñu yëgoon ne Touba loolu amu fi ñu doon xalaat ne xëy na est-ce que bu ñu ñëwee Touba duñu sonn ci wàllu sanc bu bees bi ñooñu ñu bëri taxoon daal nanguñ fee ñëw ndax bu fekk na nga am njaarim sa kër maire yoo xam ne wax dëgg yàlla macha allah dañ la jëbal ceeb bu neex léegi rek nga war a dem sanc boo xam ne daanaka sanc ba nam war a demee jigéen amu fa góor rek moo fa nekk jigéen amu ci daara ja benn jigéen nekku fa amul togg amul def dara xanaa sëñ bi jógee koo njaarim ñëw ci daara ja su boobaa rek moom daara ji moom dañuy nekk ci feet moom su boobaa moom wax dëgg yàlla moom dañuy togg ceeb bi neex di togg ay cere baase yoo xam ne moom macha allah moom day am solo lool léegi rek tumburanke googee ñu doon dëgmal rek moo tax ñu ci bëri ñëwoon Touba xaw leen a jaaxal waaye man moom wax dëgg yàlla man moom aw ma woon sentiment fi mu man li ma doon doxee moom mooy li ma bëgg daal moom fu mën a toog moom dinaa ko am rek man noonu laa doon dundee man waaw noonu laa doon dundee man waaw macha allah kon sëriñ bi mel na ne kon ci bu ñu déggee say wax bi nga nekkee ci daara ji dangaa booloon jàngam alxuraan ak tërbiya te it danañu faral di dégg ci kilifa diine ñuy wax ne daara dafa boole ñaar dafa boole jàng alxuraan ak tërbiya kon mel na noonu nga nekkoon ca daara ja nangu googu nga nangu woon tax na ba mel na ni rëccuwuloo ko kon loolu it jàngale la ci léegi bi nga dundee foofu naka nga defaat ci daara jooju fan nga jaar sëñ ma fa nekkee tamit ab diir yàlla dogal tamit sañ caanaa beneen sañ ci encore bu gën a méttiwaat boobu ndax sëriñ bi nekkaan na fa bi ñu fa nekk 96 ba l'an 2000 yàlla dogal sëñ Saari joxaat ko ay suuf ci fi ñuy wax saam ci côté marché ndigal yàlla dogal suuf soosee sëñ bi joxoon ko ci côté marché ndigal mu doon suuf si yaatu mu sañ fa daara encore tamit wutal dogal ma fa tamit suuf ma daal di dem ci barab boobu nga xam ne moom la ma dogal ci saam ci côté fi ñuy wax marché ndigal foofu tamit moo gënoon métti ndax foofu toll woon na ci ndox mi nga xam ne dañ koy naan rek boo ko xellee ci robinet yi ñemewoo ko naan ndax day tàng ba mën a seeg café ndax li ko waraloon mooy tiwa yi dafa jaaroon ci àll bi te foofu sanc la woon kenn nekk foofu ñun rek ñoo fa nekkoon léegi rek comme tiwa yi mi ci àll bi ndox mi fi mu toll day tàng jir ba boo ko xellee rek doo ko mën a naan da nga koy bàyyi diir mu xaw a sedd nga mën koo naan li ñu wër yëpp ay sancaan la kenn nekk foo ko dul ñun léegi rek jógee ko njaareem ñëw sancaat daara ilipoor nekkaat fa ab diiru ñetti at ba ñeenti at ba xamaat bànneexu sanc bañ nekk ci fi doon ni dong bu tàmbalee seex la ñu toxalaal la encore nga sanc waa beneen daara mu méttiwaat lool ndax foofu ndax yàlla diggante moom nga Tuubaa rek da ngay taxaw di seen catu soorool bi jour bi ñëkk a fanaan foofu te ñu fii xale yi bi ñu ñëwee fan lañu yelwaanee ndax boobu ñun rek ñoo fa nekk boobu suñ digganteeg marché ndigal matul kilomètre léegi rek xoolal marché ndigal léegi ni mu mel l'an 2000 ku fa sañcoon daara nekkoon fa ak jamono jii nii l'an 2000 boobu ñun rek ñoo fa nekk jumaa ji rek ngay séen su guddee lampe ji tàkk loolu moom mas naa faa réer sax man waxtu timis mu lëndëm ma réer ñuy nodd may dàkk nodd gi avant may yegg ci daara ja nodd gi daanu xamat ma fu ma jëm ba benn dee moo ma gindi ma xam ne dee bi moom ma fa dee ndeyjoor daara ji faree ma wàllu càmmooñ ma daal di dàkk daara ji kon foofu ci misaal ku dégg loolu la xam ne foofu kon àll la woon foofu foofu tamit jaar naa fa tamit encore sama digganteeg sëriñ bi loolu yëpp ci ak nangu rek xam li ma bëgg rek macha allah kon loolu yëpp yaa ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Cissé waaw kon mel na ni foofu ba nga fay nekk tumuranke nga fa nekkee woon ak wéetaay waaye ci nangu ndigal gi ak digle kilifa fi mu la jëmale woon wax dëgg yàlla macha allah kon boobu mel na ni boobu foofu àll la waaye fi mu ne ni ku fa dem da nga xam ne dëkk bi dund na ndax foofu fi mu ne nii ci biir dëkk bi la ci bokk na ci bërëb yi gën a wéttale ko gannaaw bi nga nekkee foofu ci daara jooju boobu sa daara bopp nga nekkoon wala da nga continué ànd ak sëñ Bass ba léegi. waaw sëñ Mamour man yàlla dogal na bi ma ànd ak sëriñ Bass Cissé ci wàllu njaareem ñëw Touba fi ma yeboon a diiru ñetti at laa fa jàng nekk ak moom rek su ma boobu dafa ma taw fee ci alxuraan ñetti at laa fa jàng daal di bind kaamil yàlla may ma cër ci alxuraan ma am daara ci biir daara ji avant may beru fekk na ma samp daara ci biir daara ji ndax képp koo xam ne mbokk la te wala laxas dégg yaa ne njaareem waaw wala mu dégg ni nga laxasee mu tuuse ko rek kooku moom day laxas fekk si la ci laxas yooyu ñu doon laxas ci laa demoon ba man tamit ma am jàngu samp daara ci biir daara ji ñu mel ni sëriñ Mor Si rahimahullahu bokkoon na ci nga xam ne moom bi mu déggee ne maa ngi Touba
te suñu waajur doon ko jàngal mi sama magu bàyyi di Baye Mamour bi mu déggeen maa ngi Tuubaa dafa ñaan ndigal Baye Mamour jox ko ndigal ñaanal ko lool yebal ko nga xam ne moo ko jox ndigal mu fekk fi ma Tuubaa moom mu jógee ko foofu ñëw fekk fi ma daal suñu bas si mu tamit fépp ma sanc fu nekk rek su ma yeboo ne ñoom ñaan lan àndal mi Mor ak Saint bi Mor ñëwee ren ci déwén ca la seet tamit tàggoo Baye Mamour joxat ko ndigal mu fekk siwaat ma ñoom ñëpp wax di yàlla ñu jaar ci man Ismaïla mu Baye Moustapha ñoom Alaaji Ngeet ñu bëri wax di yàlla jaar ci man ma ànd ak ñoom ñu doon samay mbokk may dimbalante ak ñoom ci wàllu alxuraanu karim waaye fekk na man ci biir daara ji moom laa samp daara moom yor leen masha Allah kon mel na ni yow bi nga nekkee ca daara ja sa taxawaay ak sa pas-pas tax na ba ci lañ la sampal daara foofu la sa daara commencé mu mel ni it li ñuy faral di wax ne doomu aadama kenn ku nekk buntu la day dem ba buntu bu ubbeeku lu yaatu man cee xaj kon mel na ni bi nga jaayantee ci ni nga jaayantee say bokk fekk si nañ la nga tudd ci ku ci mel ni Serigne Mor Cissé yal na yàlla dolli ko teraanga ca àjjana te jotal ci barkeem ak sa yeneen rakk ku ci mel ni Serigne Daara Saint moo xam ne mi ngi nekk yow fii yore daara ak ñeneen ci mbokk yi fekk si nañ la fa nga ànd ak ñoom ci njàngaleem alxuraan mi mel na ni it ab diir bu gàtt nga fa def daal di bind kaamil foofu bi nga jógee foofu nan nga def sëriñ bi da nga continuer nekk Touba wala nan nga def. bi ma jógee ko foofu tamit yàlla dogal bi ma bindee kaamil man yàlla dogal na kaamil ci daanaka benn weer ak ay fan yu néew laa ko bind. ndax dama daan def su ma xëyee damay bind ñaari isib laay bind. su guddee bu ñëpp wàccee di nelaw ma dem maas ñaari isib yi. bu fajaree 4 heures du matin ma yettawaat sama jàng àndaat ak ñoom jàngaat boobu daanaka su ma yeboon alxames la sama ginnaaw di lal boobu néeg bi dama ko xawoon a gedd defar am mbaar faree fa waaye weer bu tegal ay fan laa bind kaamil ndax damay bind ñaari isib bu guddee bu nit ñi tëddee ma dem maas ko su 4 heures du matin ma dem jàngal jiwaat nii la bindee kaamil bi ma ñëwee saam tamit yàlla dogal tamit saam ñu sanc fa ab diir ba sëñ bi yeewi ma bi may yeewi tamit wax di yàlla xam na ne nit ku ñëw njàngaan fokk laqaati dina am waaye amoon na cofee lool ci ma nekk moom ba ci kanam bi ma yeewee tamit ci firndeel ne sant na ki muy yeewi gërëm na ko dafa déplacé wu Touba ak otoom ànd ak Serigne Modou Dramé bu Kaolack ak Serigne Bassirou Xuma ba sama nekk bàyyi mu wax ngërëm gi ak sant gi foofu la ko waxee sama nekk bàyyi daa damay yeewi rek ma dem ñibbi ca kër ga ak diir bu gàtt diir benn ak ñaari at foofu moom jaar naa fekk sëriñ bi amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu